يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi la Basiiru Kend jóge Louga ànd ak waa Touba ca kanam ñu doon indi social bi. ñu ngi leen di jaare ci ndigalu sëñ Moustapha Mbuub mi nga xam ne si ne moo nekk Touba ca kanam nekk Louga di sunu jëwriñ yabal nu nag tey fii ñu ñëwoon di indi social bi ñëwee fekk nañ fi sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Abdou Fata muy sunu jëwriñ ci Touba ci kanam ak sëñ Baara Mbacke ñu ngi leen di jaare bu baax di ñëwoon nag di indi liggéey bi biñ fi ñëwee nag liggéey bi wax dëgg yàlla Louga lañ ko dajalee di ko indi fii ci Touba ci ndigalu ko sëñ Abibu moom sëñ Fallou ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam mu yàgg fi lool te ànd ak wér. biñ ñëwee nag soxna yi wax dëgg yàlla jàmbaar lan lool ca liggéey ba ndaxte lépp loo nga fi gis nii muy wàllu yëre soxna yi ñoo ko dajale takku di wër di ko laaj ba muy lim bu takku ñu indi ko fii di ko jébbal social ci kanam ñu ngi ñaan nag yàgg ko fee indi yàgg ko fee fekk. ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sëñ Touba mi nu boole ci liggéey bi nun nag dañ fee ñëwoon tey taxawal social bu Louga man maa jiite social bi. ànd koog sama naataango yi ñooy comité social bu Louga bi liggéey bi dikkee Louga nag dafa jaar ci sëñ Moustapha Mbuub indi ko ci soxna Njaw Sëy mi nga xam ne mooy jëwriñu jigéen ñi soxna Njaw Sëy lancé ko ci jigéen ñëpp dugg waaye loolu yëpp bi mu daataa am danoo dem ci sunuy kilifa ndax nun foofu dañ faa am kilifa sëñ Mamadan Mbàkke moo fay sunu kilifa toogal fa sëñ Touba sëñ Pape Kodelo di sunu jëwriñ soxnaam nekk nii toog nun bu ñuy dugg si dara ci liggéeyu sëñ Touba dañuy jaar ca buntu ba te foofooy buntu bi ban fi demee ba egg sëñ Mamadan rafetlu ko daal di ñuy yabal ci sëñ Pape Kodelo daal di daggal këram bi yëpp nu daal di départ sëñ Mamadan dagg daal di ñuy ñaanal ni dem leen waaye rëccuwun ko nag ndax ban ko defee ba léegi jaar fan war a jaar ndax liggéey da nga koy jaar ci buntu ba kuy liggéeyal sëñ Touba da ngay jaar ca jëwriñu sëñ Touba nun nag social bi nu kontaan ci lool daaw jéeg lañ ko commencé woon daaw sëñ Abibu ànd ak waa Touba ca kanam ñëw jël si ko tey nag moom nu ni leen nag tey moom comme dañuy liggéeyal social bëgg noonu xam suñuy jëwriñ danoo bëggoon a xam suñu jëwriñ rek na mënoon koo sax jox oto yi waaye liggéey soo koy def da ngay xam ña ngay liggéeyal nu xam nu bu ëllëgee fu nu tase nu xamante xam ni ñii ñoo dëkk Louga ñii ñooy suñuy jëwriñ nu leen ciy gërëm bu baax di sant sëriñ Moutala mi ko jiite ndax ñu ngi koy teewlu bu baax di teewlu social bi muy def ndax social bi mu tabaxal kër gi mu demoon sama mag boo xam ne procureur la mi ngi nekk ci conseil constitutionnel ku jigéen ki ci nekk sama mag la mais bi ma ko lancé daf maa yónnee xaalis ni ma daggal ma daal di indi ñaari mbuusi yére ay yërëm pii kenn ëppale wu ko si yónnee ma ko Dakar ba Louga kon liggéey bi am na solo ndax yow li nga koy def noonu am na solo ndax wàcc ba ci terrain bi topp néew doole yi loolu moom kenn mënu koo fay ñu ngi siy gërëm bu baax Mbàkke yàlla na yàgg nu yàgg la fee fekk dañuy bañ mu yàgg waaye noonu la demee sëñ Moustapha nag mooy sunu jëwriñ soxna Njaw Sëy mooy sunu jëwriñ bi jigéen nun ñii nag ñooy commission sociale jigéen ñi nag ñoo ko yor moom nun daal góor ñi moom mooy sunu problème waaye jigéen ñi moom macha allah jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen suñu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaara bu baax te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene liggéeyal sëriñ bi yëpp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom di bég lool ci jataay bi nga xam ne moom la ñu teewe tey ngir dalal mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo jógee Louga bokk ci Touba ci kanam teew fii ngir li ñuy wax social te muy dimbalante ci suñu biir te yàlla rek tax awee ko ci sëriñ bi ñu def liggéey bu am solo boo xam ne ni at mu jot dañ koy indi di ko jébbal Touba ci kanam tey jii nag ñu ñëwoon fi ngir jébbale si ko sama kàddu yi nag maa ngi koy yëkkati ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo jiite Touba ci kanam tey jii ñoom ñëpp wala ñu ëpp ci ñoom waroon ngeen leen fee fekk waaye dafa tombeek ay xew-xew yoo xam ne nii ci Touba ci kanam la aju am jamono ji ñuy waxee am ñoo ngi réunion ci kër Sëñ Touba gi am na tamit ñoo xam ne ñu ngi ci terrain bi caravane bu ñu war a def tey loolu moo waral mbooloo mi fi teew xëy na tëkkuwul noonu waaye ñii fi teew rek ñoo fi teewaale ñi nga xam ne ñoo fi teewut di leen nuyu nag nuyu bi ñu koy jaarale ci membre Touba ci kanam bi nga xam ne
bu liggéey bi àggee Louga ak njàmbaaram itam moom ci la bokk muy sëñ Ousmane Mbaye ndax yaakaar naa ne Louga mooy dëkk bi nga région bi nga xam ne moom la Touba Ca Kanam njëkk a génn dem fa mu doon dëkk bu am solo di jël nuyoo bépp nag di ko teg ci loxob Serigne Moustapha Bassirou Mbuub mi nga xam ne mooy jiite coordinateur ya nekk Louga yëpp waaye nag di sant bu baax soxna yi di ci tudd soxna Jawa Sey mi nga xam ne moo jiite Touba Ca Kanam ca Louga ak soxna Mariatu Wadd mii nga xam ne ni moo jiite social ba ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoom ngeen àndal ak soxna yi nga xam ne ñoom ngeen teewal ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu Touba Ca Kanam di leen sant ci turu commission sociale di nuyu itam suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ca dëkk ba te di fa liggéeyal sëñ Touba liggéey bu ràññeeku muy sëñ Mouhamadal mu Cheikh Mamadou Mourtada yàlla na suñu borom sàmm ko te guddal aw fanam waaye sëñ Pape Codelo mi nga xam ne moo fa représenté xalifa général de Mouride moom tamit di ko ñaanal ak wér di ko ñaanal gudd fan. suñu bokk yi nga xam ne ñoo dëkk Louga di ay bokk yoo xam ne yàgg nañoo Cheikhul Khadim lool ci ak kóllëre gu doxoon seen digganteeg sëriñ bi waaye gu doxoon seen digganteeg jabatuk sëriñ bi muy waa kër maam Cheikh Mbaye maam Cheikh Ahmadul Kabir ñu ngi leen nuyu bu baax a baax te di leen fàttali liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Touba Ca Kanam seenub liggéey la ndax ni ñu demee ci sëriñ bi rek noonu lañ demee ci moom kon ñu ngi leen ci sant bu baax seen taxawaay waaye di leen gën a fàttali liggéey bi waaye noonu la ñuy sante mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi Louga yëpp bàyyiwuñu kenn buñ ca tuddee sëñ Abdou Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Xaadim Mbàkke mu sëñ Mbàkke Soxna Lo ak sëñ Dan Mbàkke mu sëñ Omar Fall Mbàkke danañ mën a yóbbaale mboolem kilifa ya fa nekk yëpp ak seex sa fa nekk yëpp ak bokki taaliba ya fa nekk yëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay di leen jaajëfal waaye di leen fàttali itam liggéey bi nga xam ne ni mooy liggéeyu Touba Ca Kanam yéen ñëpp rek ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëñ Abibulahi Mbàkke waaye ci turu président sëñ Abdou Fatah Gueye ci jëf ji nga xam ne baaxoo ngeen ko def ci Touba Ca Kanam jamono ju nekk ndax versement Louga moom ku nekk dana teg na ci bëtam waaye yëmu leen ci loolu social bi nga xam ne ni ci biir Touba Ca Kanam la bokk waaye bokkut ak ñaar téeméer yi nii laaj murid yi waaye nit ki moo coowarewul yam man mu di ko def gis nañ ci seen waar amul benn liggéey wala benn soxla boo xam ne social mos na koo def te loxoob Louga dugg ci tey jii firndeel ngeen ko mënoon ngeen a jël bagage yi yónnee ko su boobaa danañ ci jot te danañ sant danañ gërëm waaye da ngeen a boole yëkkati seen i jëm indaale ko te nit moom alalam mën naa dem fenn te fekk boobu dëgg ci moom waxam mën naa dem fenn te fekk boobu dëgg ci moom waaye ab tànkam moom fu mu dem rek dafa fekk ne loolu da ko yitteel kon ñu ngi leen di sant goo xam ne nii xëy na mu demee ci sunu xol sunu làmmiñ mën na koo bañ a jotale waaye di leen ñaanal sëñ Touba mi nga xam ne moo tax ngeen di jëf di sonn ak di yëngu sëñ Touba moom am nag fay te ku ma nekk boromam la jëf ji ngeen di jëf tamit luñ baaxoo def la ci jamono ju nekk waaye rawatina bu ñuy jub tabaski comme ni ko sëriñ bi doon wax léegi doon leerale tabaski gi am na ñoo xam ne mën nañ seen bopp mën nañoo fàggu seen xarum bopp jëfe sunna si nga xam ne ni moo jóge ci Seydina Ibrahim wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam manees na koo jëfal seen bopp am na ñoo xam ne mën nañoo woddu seen bopp waaye ni mu amee ñu man noonu la amee ñu mënut ndax suñu borom moo bind nit ñi te yëmalewu leen day am ñu am ñu amul ñi nga xam ne dañoo am nag dañoo war di gestu ñi nga xam ne dañoo amul ci wàllu dund waaye ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu koddaay loolu nag mooy taxawaayu social bi ñu fas yéenee def jamono ju nekk ñuy laaj suñu mbokki taalibe yi ay yére yoo xam ne nii ñëwagun ko muy ay piis yu bees yu kenn ñëwagut wala buñ ko yére yoo xam ne dañ koy ñaw indaale ko wala yére boo xam ne nii donte da nga koy jëfandikoo tamit mu doon yére boo xam ne ku la ko joxoon yow da nga koy mën a sol julli jiwaat tey ñaan sëñ Tuubaa mi nga xam ne nii moo taxoon ngeen di jëf-jëf ji yàlla na leen dugal ci bayitam woowu mu wax ne suñu borom fajal aajo yi ñi nga xam ne nii dañoo sax ci di ma liggéeyal te ngeen may leen li ñuy sàkku waq di xawaay jële si ne daamoo fi xidmati yi wa hablahum maaraamu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل